Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partagé. ñaan yàlla mu ko leen baal sëriñ bi Abdourahmane moom laa nuyu nee na moom lay ziar ci juróom mbooloo mi àndal boo nekk nit jógee na fa fédération nit pour sabab Sandial Pakala Casamance kenn defu ñëpp ñëw li war Daaru Salaam xel defu bi Daaru Salaam say doom say jarbaat say taalibe say muqaddam kenn desul dëkk bii tey boo fi ñëwee ci bëccëg doo gis góor doo gis jigéen kon ñëpp ñoo leen ca tool ya réew mi daal mën ñooy lim dëkk yi de waaye Daaru Salaam ak li ko wër boor bu ne dëkk yi ko wër ñëpp ñoo leen sëriñ bi xëy nañ la te bu ñu ñëwee liggéey nañ loolu la ñu koy sant yàlla dara ko seedeel ndaw sëriñ bi tey tool yi ku ci dem sa yaram la daw xamul bu ne xamul jigéen xamul mag ñëpp ku ci dem ba nga mel ne ba nga tàggoo sa sago waaye nag loolu yëpp mooy jéem a dàkk sëriñ bi ñëpp ñëw nañ andi nañ soxla yi de waaw ba nga xam loolu waxoon joojo day dégg nañ ko ñëpp xambu nañ ñii yombante nañ leen ñii andi nañ seen loo bopp lépp ñëw nañ himbisil ko nañ ko waaw waaw ñu ngi boot bokk xambu andi xaale oto yi dañ ci lim liñ xam. dañ ci lim liñ xam. luñ ci xamut. seeni worom. jéggal ñu ko. wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. mënuñoo xam lépp de. ñiñ xam rek. lañ mën a wax. siin nga yan. balaaji Keeba jaara borom tool yi. oto ba fa daan jaar. déparé fa. jël waa Ngayeen ya jël waa si Ngayeen ya Mbantangeel kër mbilim feesta siin la feesee tey moom kese biñ xëyee góor gi xoo ko muy jokkoo mu gis appel bi mu ne mbir xam na oto bi du xàgg Ngayeen tey mu xoo ko mu ne ma sama oto fees na mu ne ko ñun de noonu rek lañ ko bëggee dëkk bu ne oto ba fa taxaw nag ñu lijjanti leen belaaj def na nam daan def communiqué xoote téléphone ñëpp jot nañ ci waaj nañ ñëw nañ Serigne Ibou Diop a ngi nii comme nam ko waxee xoon xamul dara lu mooy lijjanti loo mooy oto yoo xam ne dañ leen lijjanti fay leen ñu ñëw liggéey bi def na ko nam ko daan defee rek defee te na ko noonu andi na ñaari oto Serigne Touré sanc Mor Haysa def na nam daan def jël na oto ba ñaari yoon la xam mu ngi ci mbooloo mi Touré Diabo fa tabaarakallaahu waa Passy Ngayeen bi oto xamatu lañ oto ci lañ ñëw mu ne leen def leen ndànk rek kañooy seeti mooy Cheikh Mamadou jàmm rek la ñuy def waa jagle cooyeen noonu lañ ko doxalee dañ bokkoon ak pakala oto ak sanc sangab ak hamdalaay sangab xaalar bi ci passé tey nag oto baa dem taxaw fees del kenn mënatu de xéeg jagle Ngayeen jagle cooyeen
pakala kër gumba faana caamen sangap sanci sangap ken seen fees na del sa doom sa taalibe Babacar Thiam libi démb moo dugg ci groupe bi rek tudd ko balaa 3 heures mu dugg ne jël naa oto mu nga taxaw caamen sangap ku mën a dem demal dugg nga ñaanal ñëpp yàlla oto yi mooy tudd nii ay nit ñu ne ci xàll bi ak ñu ne ci biir dëkk ba ak taalibe yi ñooñu yónnee xaalis bi lii jaar ci Belaaji Keeba Jaara li jaar ci Cheikh Tidiane Gaye li jaar ci Abdourahmane bañ jël oto yi ñoo leen nag leen dolli ñaan ñoom bis bi la lañ xam lañ la yow itam xam sa ña xam ñoom fi da mooy bëgg nañ balaa ñetti fan mu xooñu nañu lijjantiku na te loolu xoolu nañ ko ñun te xam nañ la soo xéenee yàlla def ko waaw waaw xay nu maan jël nañ oto ñoom it mbooloo indi kër jàng ko ñaari oto moo fa for sarse ak la ko wër bawu ripp ñoom it ñëw nañ buduk jël nañ jama gaajo nañ ko daan defee defeti nañ nu ko raw seen ndékki ya kenn xamut nu mu toll jël nañ oto ànd ak mbooloo toggaat ndékki andil mbooloo mi nga ñaanal leen yàlla koom la sa baay waxoon ca jama gaajo ndaw kër Malle da jël nañ oto nang leen ñaanal yàlla buñ jogati man ko ñoom ak Bambali sanc pasi comme ni mu ko waxee woon rek sañ Ibu Joom ñaari oto kër Bamba Gueye ñoom it jël nañ oto ànd ak pas-pas ànd ak mbooloo ñëw ci liggéey bi ci njiital président daayira ba sëñ Malick Touré Kulumboodu jël nañ oto ca suba teel lañ xoote ne ñoom départ nañ ci njiital sëñ Moussa Ndiaye Pakaan Kër Gaañi Taabeen Tambidu moom it jël na oto ànd ak mbooloo oto yi fees daal ñu ñëw ci liggéey bi sanc Maamun Ndëri la xeen ci suñ oto yi lañ daan dugg ñu romb leen xamuñ fenn fu ñu xéeg biñ ñëwee la oto dellu sarse biir sarse ca kaw ga yóbbu leen ca këru seenu ñoo bokkoon ca mbooloo ma ne am foofale kër ba këri mbenge kër xayib oto lañ jël ba nit ña des ñëpp ñëw nañ sa taalibe Ousmane Touré xam ci taxawaay bu mat sëkk waa Dakar yi Xaali Mbay Ahmed Touré ak ñiñ xàndat oto lañ jël ak ñi jël oto da yéeg da wàcc borom welo yi borom sereet yi ñi dox fu nit mën a jógee ak ñim tuddut sëriñ bi fa tabaarakallaahu mbooloo mangoog liñ ñi ñaanoon sant ñu ko tam war ñu def nañ ko ndax kat suñ kurus yi liñ ci xame ki ñu ko jox yow la wala sa baay loolu nag manoo ko xam feneen fii dañ xamem jëlee ko fi da ko wurwuri boo soxlaa koy fàtte sa soxla mooy tëji sëriñ bi gis nga mbooloo mi ay ndaw soxla yoo xam ne yii mën nañ koy wax yëpp wax liñ naam milliard lu naam loo bëgg dëkk bi ñu def ko. sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mu ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nee na mu ngi sant ñëpp gannaaw bu mu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gërëm ñëpp nee na mu ngi sant ñëpp
mu ne xolam sedd na lool lim bëggoon xàllar ba la ko waxoon fii lim bëggoon lépp def nañ ko bi mooy jullee tàkkusaan fekk na lépp mat bi mooy jullee tàkkusaan la doon xam mu kaamil bi mu doon jàng mu ne ñaanu sax ci kaamil mu ne ñaan na waaye ñaanu ci mu ne xolam sedd na mu ne li ngeen da wax lépp nag dégg na ko lépp loo xam ne wax ngeen ko muy soxla boo xam ne da ngeen ko soxla wala aajo boo xam ne da ngeen ko aajoo bàyyi dana ne yàlla la koy jox yàlla moo koy joxe yàlla moo koy maye mu ne ñu ngee gappariku ñu gappariku ci barkeeb Seydi El Hadji Omar Ndaw liñ tawat fii yëpp lépp am lépp am haajilan xayraaji mu gaaw te dugut te duñ ko tënk duñ ko tënk fañ naan la jëlal rek duñ naan la ëllëg déedéet yàlla daf koy def jooni jooni mu ne fañ ko daan wax loo xam ne wéy na ci moom fañ daan wax ne jooni jooni la mu ne waaye fi ne rus nañu koy wax loolu rus nañu koy wax ne ko jooni jooni la moom daal na nekk jaamab yàlla fardan yàlla rek yàlla wax doo yàlla moom kenn képp na nekk jaamam Moustapha nekk ab yonentam Seydi El Hadji Omar Ndaw nekk baayam nekk sëriñam mu ne loolu daal doy na ko sëkk moom daal du ca boole leneen mu ne xolam daal sedd na ca yoor yoor mu ne Cheikh Omar mi la njëkkawoo bam ko nettalee rek ñam nekkoon ci néeg am na lu mu leen wax du ko waxaat biñ jékkee ba midi passé tuuti mu dellu ko waat laaj ko kum ci laaj benn baat nga koy wax xam naa ñi ñëw ak ñi ñëwu doon moom dee mënu leen a xàmmee fi ne mu ne lim bëgg ñu bëgg yàlla defal ñëpp faju xaajo yàlla rek ko mën yàlla dogal faju xaajo am yàlla am yàlla faju xaajo am ci yërmandeem barkeeb Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne ne xolam seddee yàlla na ko seen xol yi seddee ni xolu njaboot gi yëpp seddee yàlla na ko seen xol yi seddee mu ne rakam Seydi Habib ni xolam seddee gisagut ko de moom moo Cheikh Omar mi ne ko nañ bay tool Seydi Habib wàcc jotagul ñu bayaale ko ndax kat moom dafa santaanoon liggéey altine te moom moo tax du liggéey lu dimanche mukk du liggéey lu àllarba ngir ormal ko rekk nag ndax moom moo ma ci yam waaye moom ñaari bis yooyu moom du ci woo kenn ne ko kaay liggéeyal ma sant na ko ci loolu te gërëm ko waaye sant na leen de ba ca kanam yàlla subhanahu wa taala gërëm na leen ba ca kanam yàlla ndax ni mu bëggee defee ngeen loolu tool yi set nañ te bëri woon nañ ñax yàlla nag dafa xereñ
ni mu commencé woon taw su ko continué woon noonu da ko taw kon nag tool yëpp dañ booy ñu ngi jàmba naan woor gi nañ déglu yàlla moom mi xam li mooy def moom kat moo dàq bay afara aytum maa tahrusuuna a antum tasrauna am nahnu saariuna su ngeen bayee ba matal nag law na saaw la jaxalnaahu xutaaman fasaltum tafakoona maanaam bu ma neexoon man maa moom taw bi man kat maay taw su ma tawee gàncax ma saxal ko naatal ko baaxal ko man kat maa koy def yéen kat du ngeen da bay yéen kay fa ngeen dem ci àll ba rek ñun bu ñu sooboon nag ñun ngir seen bàkkaar yi bëri fa jaal naaw man ma def ko xutaaman mu wow koŋ waaye yàlla bu mu ko def yàlla bu mu ko def mukk yàlla bu mu nekk xutaam ba mu mujj naan hee ñun fu ñu jëm yàlla bu mu xam yàlla bu mu xam barkeeb Seydi El Hadji Omar Ndaw xormaam fi yàlla maqaamaam ci diggante moom aarifiina yi diggante moo Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu nawet bu am ndox ma barke ndox ma xoom ta naat yàlla ko yàlla def seen xol yi yàlla sedd xaajo yi yàlla faju ñi bëgg a génn jot na leen ci néew ci bëccëg bi ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom yàlla nga am la génne te bum génn gi nag bum nekk ci ay gaal yàlla nga am kayit yu ma sëkk dëkk ba nga jëm nga am kayit yi bu ñu wàccee am fuñ jëm dëkk buñ dem waa dëkk ba teeru leen wutal leen kayit jox leen liggéey ñuy liggéey ñu jëlee fa koom-koom ak naataange waaye loolu yëpp yàlla soppi jamaano sotti koom-koom ci biir Sénégal sotti fi naataange andi fi buur ba jub bu boobaa naataange jolle yàlla may ñu xam ca booba naataange bu ñu soxlaatale kenn dara lépp yàlla def ko ci mbaaxam gi ak yërmande mu ne Abdourahmane li nga wax yëpp dégg na ko mu ne li ngeen wax dëgg la de waaye yàlla ngeen am waruwaay mu ne bàyyam de ba mooy dund mos naay woote nit ñi ñëw da tawat oto mu ne man de mënumaay tëgg oto waaye ñi mën a tëgg oto danaa wax yàlla mu tàggat leen ñu tëgg oto yoo xam ne yéen a ko moom yéen tam yéen yàlla dogal ci xormaay waxam jolle ñiy tëgg oto ñu xam ne oto yoo xam ne yéen a koy moom su ngeen jógee du ngeen wax kenn dara acca xeeg leen rek ngeen da wax yàlla def ko mu ne sant na bu baax gërëm na bu baax mu ne lim bëggoon mooy tool bi jeex ci jàmm fi ne nii yéen a da seet nag bis ban ngeen da jàpp pour dellu si at fi mu ne ndemeen jeex na mu ne alaaji maa yi moo fa demoon mu ne laajagul ko sax ndax ñoom ut nañ bisam déet daf nañu jeexal nañ rek ñoom nag yàlla dogal nañ lañ bayoon bu yàgg ak liñ mujj a bay lépp bayaat nañ ko gerte gi ak dugub gi bayaat nañ lépp fii nag defuñ noonu waaye ñii niñ def moo ko gënal booy bayaale tool Seydi Habib mu bëggoon a santaane liggéey ba fomm moo ko gënal ñuy bayaat yeneen tool yi mu ne bay tool Seydi Habib moo ko gënal bayaat yeneen tool yi
sant na mu ne Abdourahmane mu ne nee na alaaji nag waxal amiin nee na alaaji mu ne fala budda mu ne jarul amiin de mu ne faw dana am loo xam ne dugub lu mu bëgg làmmañam du ko wax bàyyi bu jóob ne la bëgg mu ne su tayee wax bu fekkee moo tay wax waaye fa buur rek wax te xamul lu koy wax loo comme moom faw dana xam dakunda waaw wallahi ndeysaan mu ne moom ne xam na boppam nee na mu ngi gërëm yàlla da leen gërëm da sant da ñaan yàlla nawet bi yàlla na xag yàlla bu mu am ndog yàlla bu mu am jaaya yàlla ndox am ndoxam yërmande ndoxam barke ndox moo xam lu yàq dënn du ci rey nit lépp loo xam ne luy ayibal ci nawet la yàlla bu mu am lépp loo xam ne boo xamee nawet baax te barke nit ñi mën koy muudoo yàlla ko yàlla joxe dugub ja bëri gerte gu bëri mboq ma bëri luñ bay mu ñor te bëri te sakkat yàlla ko yàlla def ñi fi ñëw ci tool yi ak ñi ñëw ak ñi fi yaakaar ak ñi seen xel ci tool yi ñu bëgg ñoo ñëw yàlla dimbale leen ab kitaabaka mahfuusan li wildatina mubarakan hadiyan mu ne loolu moom nangu na waaye leneen li ak lu mën a dox nangu na daf daan wax ne li ma ci ñaan bi ma koy ñaanal nangul lañ ma ko faa koy jottali rek waaye nangul lañ ma lépp loolu la wax sant nañ de te gërëm lool ngeen baal ko àq nag alal bi ñëw bu dese bu dellu see waaw fukki fan ak juróom waaw àll ba bi ñëw bu dese xotti ak mbay fii ci Daaru